amaat contentement di dalal sëñ Aliou Niang ci waxtaan ci xam-xam bismillah sëñ bi. waaw ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah soxna si. waaw sëñ Aliou tey dañ fi amoon question bu am solo soxna si dafay laaj ni day sëy boobu ba léegi te dafa am wàllum jafe-jafe ngir am doom. waaw wàllum jafe-jafe am doom bari waat na sax mag ñi yoo xam ni bu dalee jigéen rek dafa am yoo xam ne dañ ko koy teel a jox mu jëfandikoo waaye tey dina am yoo leen ci may waaye dana am yuñ ci leeral parce que bari na fañ koy jiin te du lépp du foofa. Ndeysaan kilifa ku baax dafa ñëwoon sama benn xarit ndeysaan ku baax la ndeysaan daa ñëwoon ñuy waxtaan mu may nettali benn mbir moo xam ni amoon na ci dundam yàlla nattoo ko waaye ci wàllum am doom boobu moom am na fullawu ak dignité wu xam ni lii de dal na am na sama digganteeg sama soxna waaye war naa dem xooli hôpital te ba nu waxtaanee ba mu demee xooli hôpital xam na ni mbir mi ndakate du soxla si moom la te mbir moomu ku mu dal tey nit mën na koy doxaale te du ci xam dara ni moom dafa am jafe-jafe boobu te hôpital lañ nga mën a dem ñu mën koo xam ndax am na loo xam ni ñaana ko man waaye am na loo xam ni faaw nga dem ci ñi nga xam ni mooy médecine bi muy hôpital ñoom ñu xool ko ba xam carrément yow lii la dal lii la su ko defee ñoom ñu mën yow nga si boppam nga mën a ñëw ñu mën laa jox garab yi nga xam ne moo lay traité muy man ni mu néew loolee sëriñ mënu koo xam hôpital képp moo ko mën a xam moom ngay dem ñu xool man ni mi ba xam dafa manqué ndaxte walla jaani dafa am nombre boo xam ni daf koo war a doy bu doyul nombre boobu jigéen ji munu caa jële ëmb nit ki nga xam ne nag tey jii suñu borom dafa dogal walla jaanam yi néew du li muy génnee moo bari moo néew déedéet walla jaan yu néew ak man yu muy génn mu bari bokkul walla jaani bu néewee ndax walla jaani mooy jaxasoo jaxasoo la nga xam moom la yàlla def ci biiru jigéen moo tax ngay dégg mag ñi naan doom ndey da koo denc waaye bàyyi ko moom dégg nga sunu borom nag ni mu tëggee doomi aadama moo mel noonu ki nga xam ne nag dafa amee jafe-jafe googu mën nay sëy normal man ni mi di génn normal tey du amee problème mu jugal day jugal normal awra bi dëgg lépp normal ci yaramam mais ndakate jafe-jafe bi ma ngi nekk ci biir man ni mi nga xam ni moo normal kookee su demee hôpital ñu xool ko ba pare man tey dina am yoo xam ne danaa la ko may nga mën koo jëfandikoo ki nga xam ne dafa am jafe-jafe googu nga mën koo jëfandikoo dana la ko faj ba noppi di nga am doom na mu waree am nag beneen boo xam ne ci jigéen ji la ne loolu sëriñ du ko gis faa mu demit hôpital muy trompe yu buuse trompe yi bu buusee am na yu mag ñi daan jëfandikoo yooyu bu ko jigéen di jëfandikoo dana am doom ndeysaan ndaw si loolu laa ko mu jël ëmb di ma expliquer ne ma mbir mi moom foogoon na ni doo am doom ma ne ko déedéet trompe yu buuse garab hôpital yi mën na cee yéex waaye ñun buñ la joxee garab gi waroo ko jël juróom-ñaari fan sax mu weesu balaa boobu da ngay seetlu ni lépp lu fa nekkoon day tey beneen bi si topp nag gën a sonal jigéen ñi kyste dana ko def dégg nga kyste nag jigéen ju mës a sëy mooy koo xam ni ñàkkoon na ndawam it du tee daf ko koy dal wala jigéen joo xam ne tey yéex na sëy lool ba noppi doon nitu yaram kyste daf koy yomb dégg nga te dafa doon feebar boo xam ni suñu borom dafa dogal nit ñi dafa mel ni dañ ko négliger amaluñ ko importance gis nga kyste fi borom na ko nit ñi amal importance parce que feebar bu sonal jigéen ñi la moo waral yooyee bu la dalee nit ki nga xam ne tey suñu borom dafa dogal mu dal ko ni ci jug si kéem kàttanam ngir loolee dañ raxasu ba set wecc ndaxte ñun boo ñëwee si kër gi garab bañ lay jox muy faj kyste bi daf koy seeyal ba mu jeex takk bu nekkee fibrome bi bañ lay joxit kazalika daf koy dindi ba mu set wecc dégg nga ba nam fa doon taxawee même ki nga xam ne tax tey ji daa am doom ba noppi mérite mi am lu ca des loo xam ne génnul normal
dañ ko koy jox mu raxas ko ba mu set mu génnee ko ba mu set wecc moo waral yooyee suñu borom dafa dogal mag ñi dafa am yu yomb yoo xam ne dañ ko daan jox jigéen mu koy jëfandikoo dana tax am doomam dana yomb ba noppi am doom du amee problème boobu ci wàllum biiram léegi nag suñu borom dafa dogal jamono moo am nu mu doxee amit nu nit ñi di doxee moo waral yu baree bari bu dalee nit ki rek nit ki day gaaw a jaxle te ajuwu ko waaw bu dalee góor du ñenn góor ñi duñ ko nangoo accepter ni ñoom la waaw parce que jàpp nañ ni dafa duñu doon góor gi nga xam ne mooy ngóor gi nàngam fekk uute nag ak loolu daa mel ni tey nga ne Parcelles ne Géejawaay waaw jegante nañ waaye ba tey uute nañu waaw ngóora ak wàllum am problème mu am doom ci wàllum man yu mu manqué wala mu am bi nga xam ne moom man yu bi man na waaye famille jaar mooy fatt ba yenn yi warul ñëw normal boobu nag moom sëriñ mënu koo faj hôpital daf koy opérer bu nekkee boobu la boo xoolee ñu ne la man yu bi dafa manqué boobaa duñ la bind ordinaire dañ lay wax opération bi dégg nga dañ la koy opérer dañuy bëtt kii yi naq bi dañ koy bëtt moonte opération yàggut journée bi rek lañ la koy defal ñoom docteur yi boo xëyee suba incha allah rabbi mën nga dem doxi ji say soxla te boo ci tourné doo defaat weer ak sa soxna amoo xam nga nit ñi faaw nga ñu leen di wax dëgg ndeysaan faaw ñu leen di wax dëgg ndaxte nekk nañ foo xam ni tollatuñu si di nëbbu lii di nëbbu lee xam nga tubaab boo gisee mu rawnu léeg-léeg da ngay waxtaan sax wax benn secret nit ñi Sénégal ngay nekk bëgg a jàngale ni nit ñi di la kii ba ngay mujj gi di woyefal lépp da ngay bëgg a wax benn secret sax nit toppal baatin kenn di ko weer ba nangam tubaab bi li tax ñu raw ñu médecine moderne bii li tax mu développé ndax mbir mi amul woon làq gu ëpp gii ñu ci mag ñi doon am ndax mag ñi dañuy génnee yenn ni jàngal kii jàngalaat kii mag ñi loolu lañ ci jublu waaye léegi ñu ñëw ku nekk bëgg a nëbbu say téere bëgg a nëbb lii bëgg a nëbb laa da ngay sonn yenn yi nga xam ne ma ngi dal nit ki mu lay déglu yow mën nga ko koo xamal moom mu teel a xam ni carrément moom fii la jëm ak lii ñuy waxtaane am na ku tëdd biir lalam tëdd ak soxnaam yaa ngi am problème boobu soxna saan koy muñ moom it ku góor ki mu ngi koy muñ ndaxte doom xorom la ci sëy ni alal doonee xorom ci sëy dégg nga ni kër doonee xorom ci sëy ni leneen ak leneen doonee ci sëy ay waajur ak yu ni mel doonee xorom ci sëy noonu la doom doonee xorom ci sëy ndaxte sëyu nag nit nag du sëy ngir am doom day sëy ngir ki muy sëy dañoo war a ànd jaamu yàlla ba noppi dafay sëy ak ki muy sëy ba noppi dañoo bëggante dégg nga te it jaamu yàlla gi nag moo ci ëpp important ndax àdduna fii dara saxul moo tax yooyee bu amee am ñoo xam ne nag mënuñoo am doom waaye yow góor gi boo xamee si jigéen ji danga ko war a muñ te xam ni sëy du woon doom rek waaw dangaa bëgg nit ki na nga ko bëggee noonu la ko yàlla bindee boobaa nga muñ ko moom amit ci góor ñoo xam ne yàlla nattoon na leen ko doom moom buñ ko xalaat seen àddu boobaa it yow mi jigéen ji na nga ko muñ te xam ne lii yàlla moo la ko nattoo dégg nga bi nga xam ne nag mooy ki nga xam ne nag yàlla daf koo nattoo mu amee jafe-jafe man yu mu manqué ndox kookee dama koy tegtal lu yomb mu ñama ko moom lay jël mu wal ko def ko sunguf di ko booleeg sungufu mboq di ko jël di ko mëq kookee dana delluwaat ba man yoom amaat na mu waree doole jamu war ki nga xam ne nag sunu borom dafa dogal moom si jigéen ji mu amee jafe-jafe trompe yu buuse dafa am yu ma lay digtal yu yomb lool sax yoo xam ne tey jii nit ki bu koy jëfandikoo trompe yi ak lu mu buuse yàlla dina ko dindi muy day fexe xool ku set ku sell mu bindal ko basmala 21 fois yoo xam ne daf koo tomb maas ko bindaat basmala 21 fois yoo xam ne daf koo tomb kase maasu ko bindaatit basmala boo xam ne kenn tomb ko kenn maasu ko 21 fois mu ñaar fukk ak benn mu ut maxu uul boolee ñaar yooyu di ko naan trompe yi lu mu bouché dana dañ ba set wecc maxu uul boo demee ñi jaay garab dañ koy am ñu jaay la ko na doon nag maxu uul pire mu jaay la ko nga ko jëfandikoo trompe yi ak lu mu bouché dina débauché mu mën a am seede yàlla mu mën a am doom na mu waree ki nga xam ni tey jii
yàlla dafa dogal mu doon jigéen joo xam ne dafa am kyste wala mu am fibrome kooku mënuñ la koo jàngal nii waaye bu utee li mel ni ñeenti côté di ko dëbb di ci naan lu da ci tibb kuddu café di ko baxal ci 1 litre di ci naan kaas suba kaas ngoon kooku it yàlla mën na ko cee defal tawfiix sutura waaye am na loo xam ne mënuñ la ko jàngal tey ndax émission bi doxul foofu tey ci wàllum am doom rek lañ ne waaw bu ñëwee nag ci daara ji garab bi moom da koy seer incha allahu rabbi kon wàllum am doom yooyee képp ku sunu borom dogal mu dal la boo jëfandikoo yii ma fi joxe da nga wér da nga am tawfiix yàlla dana la ci defal shifa goo xam ne mujj gi dana la yéem sa wàllum am doom dana yomb am na nag téere boo xam ne mag ñi dañ ko daan bind ñu koy liggéey si la yastaxlifannahum waaw waaye nag dañuy bàyyi ba beneen mosal la ci kooke waaw mooy takk am yal na yàlla barkeel te am tawfiix waaw dégg naa ci génn góor mu ne jigéen ji bu jaasi doon sax dana jël ëmb waaw yal na yàlla barkeel te am def lépp muy tawfiix te fayal nu mag ñi jërëjëf tey loolu lañ leen indi loon mu doon mbir mu am solo mbir mu am njëriñ di leen wax ba beneen yoon incha allah ba suba incha allah ci yeneen vidéo xam naa ni suba ñu tàmbali waat ndeysaan ci yeneen vidéo yu am njëriñ yu am solo jërëjëf mucc ak mos incha allah. waaw mbokk yi kon ñoo ko déggandoo ci lu am solo yi ñu sëriñ bi baaxee tey ci wàllum jafe-jafe am doom di ko jaajëfal bu baax di leen wax it bu leen fàtte di abonné ci suñu chaîne YouTube bi ngir ngeen di gën a mën di laaj seeni question foofu di leen fàttaliwaat adresse bi di Golf Cité Alioune Sow numéro yi di 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ci yeneen émission jërë ngeen jëf.